faatu ñëw na doomu aadama di jànkonte sukuraat soosu sa cër yi kenn bu nekk molécule bu nekk day tàqali ko ak morom ji di ko tàggu assalaamu alayka tufaariquni wa ufaariquka ila yawmil xiyaamati maa ngi lay nuyu maa ngi tàqali ko yow yaa ngi tàqali ko man bala ñoo taxawaat rek saa taxaw waaw aji gëm yàlla ji bu dee faatu aw ñaq lay faatuwaale aji wedd ji bu dee faatu kanam gu wow koŋ ak tuñ yu wow koŋ mel na dañ koy xerandik moom lay faatuwaale sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax de al mu'minu yamuutu bi araqil jabini alhakimu tirmisi indi ci nawaadirul usul ñu jële ci salmaanul farisi mu ne jële na ci yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen amee néew buy faatu na ngeen nemmeeku ñetti yëf ci moom bu fekkee ne mi ngi faatu jëbaa ngi ñaq bët yii di sotti rongoñ paxi bakkat yu ubbeeku ñetti mandarga yi nee na koo ko gis mu faatoo nii nee na ci yërmande yàlla la jëm kuy texal waaye safaan ba nee na jëmm ji faatu mel ne aw nag wóotee put gi muy def jenn xiit ju jéggi dayo couleur yaram bi changé mel ne lu doomu taal tuñam yi daal di waru koŋ nee na boo yeboon na nga jàq ci mbiram te xam ne fa mu jëm baaxul laa qadarallahu wala samaha doomu aadama bu toll ci sukkuraatas ndee di waaje faatu dana mar woo xam ne géej gi ci àdduna yépp boo ko nandaloon du tax mu mandi Cheikh Dubar Saarani nee na seytaan yi dañuy naaw su boobaa am seen kattan teewal aji faatu jooju dana am seytaan yi yoo xam ne su boobaa dañuy nuru sa melokaanu ndey ñii mel sa melokaanu baay ñii nuru sa mag ju góor ju faatu woon ñii nuru sa jigéen bu faatu woon yaa ngi mar yaa ngi sonn wextanu ndee wër la wet bu nekk sa waroo tàqali ko wi tàq ci sa xol mu wóor la ne sa alal ji la taxoon di sonn ak di tere tey ji nga bàyyi ko fi jëf yi nga jëfoon ngay jàkkaarloo moom ca faxum bàmmeel ma mu lay xaar nga amuk jaaxle wextanu ndee wi song la seytaane yu nuru sa melokaanu mbokk yi la njëkkoon a faatu lan lañ lay wax yow sama doom del ci diine yëhoot man day ci laa dee waaye fekk naa ko muy ngeen ji diine kenn ki nuru sa melokaanu ndey yow sama doom maa la nàmpaloon ci sama ween wii njëkk laa faatu del ci diine nasaraan bi ma demee fekk naa ko mooy ngeen ji diine seytaane yi nii lañ lay dikkal sa kattan jeex na boo amul lu la dimbali foofu du baax yaa ngi toll ci sukuraat amoon nga ndey ju faatu wala baay ju faatu jëmm ñëw nduróog moom miye fil miye ne la deel ci diine sàngam ndax ca laa dee moom laa fekk muy ngeen ji diine sëñ bi ndax boo amul leneen lu la wétali foofu dana baax du baax mukk waaye nag na fekk nga xamoon lii balaa laa sukuraat si di dikkal su boobaa buñ la dikkalee daanaka da nga leen di xàqtaay da nga leen di yéen sama yonante jàngaloon na ma leen bi ma daataan ak si fii jëmm ji ñuy wax Abul Hasan al Fasi al Maliki Imaamul Xasaali moo ko nettali ci téere boobu fi Kashfu Ulumil Aaxira bi nga xamee ni bii ruugaa ngi toll ci pottax yi fitna yi ndee ci jàpp ko Iblis laanatullaahi alayhi dikkal ko daal di yebal mboolem soldaaram yi ñu wër ko bëgg koo yàqal menn mbokk mu ngi toog ci wetam di naan ko qul laa ilaha illa allah qul laa ilaha illa allah mu ne ko du ma ko wax lan la fekk na bi muy wax du ma ko wax mbokk mi foog ne moom lay wax fekk na kii mi ngi naan ko déedéet fekk na déedéet ji muy wax moom seytaane yi muy jàkkaarloo ñoom lay wax bi nga xam ne bii xam na ba ximmali ko kooku ne ko waaye yow lii nag yow ñu lay waxal laa ilaha illa nga naan déedéet mu ne ko déedéet waxuma woon ak yow seytaane si ma bëgg a delloo ci diine yahud wala diine nasaraan moom laa doon wax déedéet waaye waxuma ak yow man nu ngeen ma mën a jàngale loolu te man ma bind ko ci téere jàngale ko ba tey waaw Abul Hasan al Fasi al Maliki moom li mu indi ci Imaamul Ghazali ne Ghazali nett li gën koo confirmé mooy nit ñi ku mën a doon boo toll ci sukraatas ndee Iblis day ñëw yebal ay gaayam nga toll ci njàqaraloo ak mettit woowu ñu nuru melokaanu nit ñu baax ñoo xam ne dañ lay laaye biir ni ki melokaanu ndey ak baay ak mbokk akub xarit kenn ku nekk di la wax jooju ma waxoon ci ginnaaw rek naan la deel ci diine sàngam ndax mooy ngeen ci diine rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab bu la suñu borom naree xettali Seydina Jibril lay yebal bu Jibril ne seet ak leeram jeeg laafam yooyu seytaane yi da wacc la
mu teewal baati tawhid ci sa xol nga faatuwaale ngëm yàlla gi gën a kawe da ngay muuñ ba sa ruu di génn ci saw yaram boo jàngee téere bu tudd al mizanul kubra Cheikh Abdou Wahab Sharani moo ko taalif nee na bokk na ci maqaama ak daraje yi sëriñ bu mat sëriñ boo tolloo ci barab boobu sëriñ bu mat sëriñ day ñëw teew boo ko nee jàkk sa xol day sedd fii yaa ngi koy xool dootoo yëgati sukkuraatas ndee ngay tudd yàlla ci sa xol ba sa ruu roccee ko sëriñ bu mat sëriñ boo duggee ci paxum bàmmeel bu la malaayka di laaj dana teew ci sa wet wax la saw lay sëriñ bu mat sëriñ boo dekkee dana taxaw ci sa wet ci masaayiri yowmal xiyaama su fekkee ne jaar nga ca yoon ba Abdou Wahab Sharani nee na dana la gungee ba bay jéggi siraat mu ànd ak yow di jéggi siraat waaw li naa yaa rabbana husnal xitaam indal mamaati wa gadan yowmal xiyaam waxtu wa xew yi ni muy teewe nga kuy toll ci waxtu faatu del wax laa ilaha illallah waaye bul ko wax ne waxal noonu ma la waxoon ci ginnaaw boo ko nee waxal ah mën naa am mu ne déedéet te fekk déedéet ji seytaane yi lay waxal nga foog ne yow lay waxal mu faatu nga ñaawe ko njort fekk na deewaale na tawhid waaw ko jëmm jooju ñu doon netti léegi ci ginnaaw al imam Abu Jaafar al Xurtubi la bi ko Sukraates ndee dikkalee nit ñi ne ko waxal laa ilaha illallah mi ngi naan déedéet bi mu ximmali ko ñu ne ko lii nag mu ne seytaane si dafa maa dikkal ci wetu ndeyjoor ak wetu càmmooñ naan ma deel ci diine yóot wala diine nasaraan bi ma naan déedéet booba gaa yooyu laa doon waxal man bindoon naa jële ci téere Tirmisi ak Nasaa'i ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne seytaane lu jiitu ngay faatu daf lay dikkal naan la defal nangam ak nangam sama tontu kay déedéet rek laa leen mën a wax laa taamuna makaayida seytaane qabla firaaqi ruuhi lil abdaani li anna waqtal mamaati yaati shaxsan li kay yahramahu taati loolu mooy laqad jaar sakratul mawti bil haqq zalika ma kunta minhu tahir da ngay dégg kàddu gu la naan Sukraates ndee ngi noonu moom nga daan mooy tandiku loo daw daw tase nga ak moom tey fa kashafnaa anka xitaaga fa basarukal yawma hadiidun doomu adama bu ruugi waaj a rot ay bëti kese lay doon dara dootu ko umpati mboolem li nga jëfoon ba nga juddoo ba fi nga tëdd ci lalub dee mooy raw fa muy yandeer keppaarub aras moo raw ak fi neex sa bët bi day dal ci keppaarub aras mu mel ne kasetu vidéo bi ñu filmé tegal la ko ci télévision bi ngay jàkkaarloo moom foo jaaroon ak loo jëfoon da ngay jàkkaarloo moom jëpp jëf joo xam ne fa nga toll ñu rocc sa ruu ci jëf jooju lañ lay atte lu mat a xalaat la Mujaahid nee na amul jenn jëmm ji faatu lu dul ne danañ la gaaral jataay ya nga daan toog ak ña nga daan toogal di waxtaanal ak ñoom ñëpp danañ ko gaaral ci sa kanam bu fekkee nit ñu baax lañ lu baax jaar ci sa kanam bu fekkee nit ñu dëng lañ lu dëng rek ngay gis xoolal jëmm ji wax Rabi ibnu Subrata nee na damaa fekk benn waay buy faatu ma ne ko waxal laa ilaha illallah lu muy wax ishrab wasqini naanal te nandal ma moom lay wax ba na muy faatu sallallahu alayhi wa sallam nee na man ahaba liqaa allahi ahaba allahu liqaahu wa man kariha liqaa allahi kariha allahu liqaahu képp ku bëgg a dajeeg suñ borom yàlla moo gën a bëgg a dajeeg yow waaye képp ku bañ a dajeeg suñ borom moo gën a bañ a dajeeg yow soxna Aysa ne ko ah yow mi yàlla yónni dee moom ñun ñëpp ko sib bakkan ñëpp sib dee moom daa metti kenn bëggut a dee sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet loolu taxul ñuy wax ne ko aji gëm yàlla ji bu dee waaje faatu jàkkaarloo gi muy jàkkaarloo yërmande suñu borom ak ngërëmam ak ajanaam bi mooy waral lu dee metti day bëgg ruugi tàqali ko yaram ba mu dem ca teraangay suñu borom jooji yéefar nag moom bu tolloo ci waaje faatu day seen këram ca sawara ndax nit moom balay faatu dina jàkkaarloo kër ga muy jëm bu séenee këram googa ci sawara nag xolam day naqari bu mënoon a jafandu ba du dem mukk su ko defee malaayika yi di fëgg ruugi naan leen génn leen ci yaram yu sobe yi ngeen nekkoon moo tax mu ne man kariha liqaa allahi kariha allahu liqaahu koo xam ne kii boo faatoo it doo gis suñu borom kooku du bëgg a faatu ndax addunaa doonoon xaritam noonu nga xam ne dee nag am na wextan tàmbalee ci sukuraat si ak mujj gu ñaaw gi jaam ragal yàlla nañ suñu borom musal taraayu lëndëmu paxum bàmmeel moo taxaw ci sa kanam bu ruu gi rotee ci génne ci yaram yi ba noppi sax yooyu di lekk ku dee nekk ci biir paxum bàmmeel bi xaar sa yaram yi laajul Munkar ak Nakiir toog di la xaar mbugulum bàmmeel la ngi taxaw ak i danger su fekkee ne jëmm jooju dañ koo mere li gën a màgg gën a rëy mooy bu ñu ëffee buftu bi ëffub ñaareel bi ba jaam ñi di dekk bàmmeel bu nekk ne baj ne tàcc xar
nga ne tël dara du la wër su fekkee ne say jëf nattuwul ñëppuñ ko woon ci àndaaree mu fees bay tuuru fàttalikul bisu dekki ba bis ba ñuy wesaaroo kenn ku nekk bay sa bopp fi barab teewlul bis ba nga xam ne malaayika da lay lëng taaj la ci kanamu suñu borom ñu laaj la lu néew laaj la lu bari sa jëf yépp daañ ko taaj ci balance peese ko jéggim siraat tamit ma nga taxaw ci sa kanam tukki bu sori bii mi ngi taxaw ci kanamu doomu aadama benn nit ki doon ko texe wala muy ko texe mbir yooyu ak njàqare yooyu nit mënu koo ñàkk xam ndax xam gi mooy tax nga waajal ko suñu borom nee na wa izzati wa jalali laa ajma ala abdi bayna amnayni fa in aminani fi dunya axaftoo fi l axira wa in xaafanii fi dunya amantoo fi l axira aw kama xaal suñu borom wax na ci hadisul qudsi bi nee na giñ naa ci sama màgg ak sama tedd nga du ma dajaleel sama jaam bi ñaari kóolute wala ñaari sécurité jaam bi su fekkee ne wóolu na ma fii ci àdduna jàpp ne mbir yëpp sotti na pexem yëpp noppi na daal di ne fanax rek jaaxaan nee na kooku mooy am njàqare ëllëg waaye jëmm ji nga xam ne jàq na fii di ragal suñu borom xamul fu ko yàlla di tàbbal muy tiit guddeeg bëccëg su amee kuy mucc ëllëg kooku mooy mucc wa munkarun ma nakirin yaatiyaan almayta ba'da mawtihi wa yasalaan an haddi tawhid sawahan uxbira ba'da intizairuhu aw lam yuxbira moo xam dañoo rob jëmm ji wala robuñu ko moo xam ay gayndee ki till ñoo ko lekk wala dafa lab ci géej wala ay njanaaw ñoo ko cof jël ay cëram séddoo ko wala dafa lakk ba doon ab dóom lu mu ci mën a doon fu mu mën a tàbbi malaayika yi danañ ko laaj danañ delloo ruugi ci yaram wi delloo ko ci yaram wi delloo boo xam ne gii nag waxuñu delloo tamaaman ba jëmm ji yépp mat waaye danañ ko delloo kenn noo xam ne dana mën a dégg laaju malaayika yi dana mën a tontu ndax jëmm ji waxtu woo xam ne nii faatu na ruugi buñ ko jëlee am na ruu yoo xam ne balay génn asamaan si malaayika yi gëdd ko mu wàññeeku dellu siwaat buñ dee sang néew bi ruu gaa ngi tege ca kaw yaram ba bu ñu sangee ba noppi ba sàng bay dem bay jullee ruu ga dem toog ca kaw dënd ba mboolem lu xew ci kër gi yaa ngi koy gis yaa ngi koy dégg nit ku faatu feeg roba guñ ko bul foog ni jógi na fi de waa kër gi jooy mi ngi leen di dégg mi ngi xool doom yi mi ngi gis soxna yeeg njaboot gi yépp mi ngi jàkkaarloog ñoom booy seere ci moom lu baax mi ngi koy dégg booy seere ci moom leneen mi ngi koy dégg boo xamee ni bii rob nañ ko ci paxum bàmmeel mi danañu rob ba noppi ruu gi day tom ci kaw bopp bi wala ci dënd bi boo xamee di bii ñaari malaayika yu ñàng yooyu ñu ngi ñëw di Munkar ak Nakiir raglu nañ raglu goo xam ne seen moroomi malaayika sax dañ leen a ragal seen ñaari tell yi lañuy bënne tabaxi suuf si di ko xotti di ñëw seen kàddu yi day mel ni dënu buy xar waxtu wañ la nee jàpp seen bët yi day mel na jant buy waaj a so lor yi génn ci seen gémmiñ yi day mel na ay ferñeenti sawara su ko defee ñàngaay boobu day waral ruu gi bu leen nee jàpp day tiit day daal daw bu dawee daal ne bari ci biir jëmm ji dana dekk ba tolloog dënn bi ñuy laaj jëmm ji muy tontu waxtu wul tontoo ba noppi am na malaayika mu leen di jiitu sax mu ñuy wax ruumaan moomu mooy ñëw ne la uktum ma amilta min hasana aw sayyi'a Munkar ak Nakiir waxtu wu ñu ñëwee ñoom dañuy feddali si rek Seydina Umar ibnul Xattaab day nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax Munkar ak Nakiir bu ñu la dikkalee ci paxum bàmmeel ñii nga ànd woon ak sa xel ak ñii nga mel noonu ngay def Omar ne ko baax na ba booba jëmm dana faatu Munkar ak Nakiir ñëw di ko laaj ngëm gu rëy gi mu ngëm ba ngëm gi di siit ci ay weem buñ ko ne waaw yow kuy sa buur kuy sa yonon jam diine nga toppoon mun leen déet yéen laaj yéen kan moo leen jox ndigal ngeen ñëw fii di ma laaj yéen ñu xoolante daal ne ah sa waaye kii kat wax na dëgg nañ dem ba jot ndigal buñ demee mën nañoo ñëw mën nañoo bañ a dellu si borom ngëm yu diis ya dëgg xam nga ne jàng nga ko ci silkul jawaahiri bi jàng nga ko tamit ci jaamee karamatul awliya yi jëmm ji ñuy wax Badawi dafa faatu Badawi lan moo doon liggéeyam ku faatu mooy gas sa paxum bàmmeel te kenn du ko fay dara bi mu faatoo ñu gasal ko paxum bàmmeel di ko waaj a rob bàmmeel bi mu sësal birig bi ne xappit daanu ci biir paxum bàmmeel nii waa ji koy gasal ni yum nu yëg ci paxum bàmmeel mi seen jëmm ju sol yëre yu weex tàll ñu gome ko mi nga xatan yi mu yor kaamil moo xam ne kaamil bi wurus la mbind mi wurus la mu ne ko xaaj ji bëri yaa ngi tàkk
xat xaamatil xiyaamatu